mbëggeel dem na bàyyi ma sama soppey fàtte ma xamatuma lu may dee xamatuma lu may dee ñun ñaar ñoo waxoon dañu nobante kon mënuma gëm ni yaa dem bàyyi ma fii man mënuma gëm ni yow yaa may jaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waaw damay génn sama frère bi Jibi Diop te muy jël son. waaw tam dëkk Pikine. waaw jabaram ji moo am doom. ndeysaan ndeysaan laa dem. xam nga moom jabar ji sax at mu am doom. loolu de neef la. bant yi nii téye nag. bant yooyu. wallaahi. mbaa jàmm la rek. waaw jàmm ak salaam soxla woon na rek. waxtaan salaam rek jàmm ak salaam. man mi ngeen soxla. waaw jàmm excellent. non kay ñëw bu am doole sax. ne ko ñëw bu am doole. jaam di bari kay. alhamdulilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna May na ngeen def. ñoo ngi asalaamaaleykum. Bakkante woon. alhamdulilah. alhamdulilah. tubaarikàlla du ñoo ñëwoon tey nag. ñëw jàmm ak salaam. alhamdulilah. adduna. lépp loo fa gis. dañ koy toog waxtaanee. ñu waxtaanoon suñu biir nag. ñëw nag ci diggante. ak ustaas. jàng nañ ko ba xool ni ustaas nitu diine la. nitu lislaam la. sa mbir ak moom nag moo ñu tax a yëkkat tey. bëgguñu daal lu dul ustaas loolu muy sumb du ko mébét. ñu yeggale ko muy si diggante yow ñu may la ustaas. ki fartas yàlla sunu Muhammad nga sëy sa yàlla tax. dëgg. doguma la sax yàlla bu la dee dog. ndax ku ne xam na ne ustaas sama wëllëre la. sama digganteeg moom umpul kenn ni ma mel ci moom. ba tax na sama doom ji mujjee judde ma tuddee ko. muy nit ku baax nit ku gore. nit ku maandu. dëgg la. te Maymuna gis nga taaru jigéen sëy la. to yàlla dafa ne booy wut jëkkër na doon jëkkër joo xamante ne ju am diine. am lislaam. dëgg la. jëkkër joo xam ne dina la mën a yeggale sa peewu diiwaanu yàlla ya. ba tax na ustaas yéen san diggante yéen ñaar sotti si la. ak def si. lépp ci ndab li la jëm. lii daal lañ bokk. képp. jàmm. te gis nga yow mi ndi Maymuna mii fan yi ñu génn mere nañu fi. ci yoo xam ne moom sax xamul lu xew. te yow Maymuna dangaa sëy ci koñ bii sëy bu rafet. jaamu fi yàlla muñal sëylu ba ñépp teg ci seen dëgg la. barke faa pes. ba tax na ku ñëw ci koñ bii sëy si sax dañ naan la xoolal ci Maymuna. wallaay. léegi mu xëy rek nga bëgg a yàq loolu jël kër gi bëgg koo def comme héberge duggal ak génnal gu mel ne tulleeg màlli moo taxoon ñu teg ci suñu bakkan yii waaw mukk duñu ko nangu te sa der dong lañ ci doon setal nga mere noog nga neex noog loolu lépp nun suñu rakk lan la jàppee dul dara wallaay suñu nawle nga doon sëyal léegi nag oustaz taxaw na te it jarut yàggal na dëgg la. gis nga
ngoro koo xam ne sëy na ba noppi ak jaay yàpp bu fanaana yam billaay lu ci yàgg rek kay waxaale yee ki waxaale ngi teew léegi nag kay waxaale ngi teew te xaalisam taxaw na nanu may jeex na tàkk mooy farata suba wala ginnaaw suba lii mooy suñuy tànk dégg naa seen wax li ngeen wax rafet na te yaakaar naa ne oustaz ñëw na fi wax loolu te oustaz nit la koo xam ne am na diine am na lislaam te jëkkër la tamit man nag yàlla dafa dogal ne jigéen dong laa du may maye sama bopp dama am ay kilifa am ay mbokk yoo xam ne faa ma waxtaan ak ñoom may di jigéen rek bu xam lu bu wax jigéen rek laa jigéen kenn du ko dongal bul dongal sa bopp jigéen nga waaye nag sëy nga sëy ba am njaboot fi mu toll nii yow rek mën ngaa maye sa bopp wallaay waaw wala man mii sax mën naa laa maye ba man ma téye mooy waaw jeex na boo ma ne maa waaw rek waaw jeex na moom bu ñëwee rek dañuy xubba rek maye la jeex na kii dong mooy sëy sëy boobu méttiwul lii dong la de billaay méttiwul bu dee loolu rek ci des de moom booy ba nga tekk fële loolu moom du argument moom suba ba ko fay yow xam nga ne man yoruma ay doom yu ndaw ay doom yu mag laa yore jibi sama nawle la dëgg la Amina sama nawle la te bëgguma ëllëg ñu yee ma yaa ngi dégg foog ma toog waxtaan ak ñoom te yow ump la ne jibi ak Amina dañoo bëgg seen papa lool mu sori ci ñoom trop kon keneen kuy ñëw fi nar a remplacer seen papa faa ma waxtaan ceeg ñoom bañ déggoo moom ma sama bopp tamit loolu rek la waaw loolu tamit mën nañ ko ko nangul loolu tamit mën nañ ko ko nangul de waaye nag mu bañ a yàgg rek mu bañ a yàgg rek loolu daal moo ñu fendi woon rek moo waxtaan ak jàmm rek daal nangu na donc ma toogal xam naa kon ñun ñu ngi waaw kon nag loolu la ñu dem ñu ngi ñëw dem waaw bàyyil xel rek bàyyil xel rek waaw bàyyil xel daal am fulla am fayda rek am fulla am fayda rek wallaay moom la ñëpp xam ne su fulla sa fayda rek de waaw fulla ak fayda daal la xam ne man yow mënoo génn ci man. mu di nekk ci yow damaa dee. yow yow si ñàkkul ni rek maanu waaye dama xaraama. yàlla xamanteeg yow. Munaas ñi lan lañ fi wut. jonga ma ñii daal waxe oustaz moo leen fi indi ndax barki démb oustaz dafa ñëw fii toog ne ma daal wax dëgg yàlla daf maa bëggoon a jël soxna. léegi nag ma ko pay assemblée ak ndib moo leen taxoon a ñëw fii ngir ñu jàpp bu su takk bi loolu daal moo doon seeni tànk. léegi yow bala maa laajte dara damay laaj nangu nga wala nangu woo. jonga ma loolu lan mooy nangu naa wala nanguwuma. jonga ma lan moo nekk ci oustaz am na diine am na lislaam te li jigéen di wut ci jëkkër mu ngi ci moom man jonga ma mënumaa tooge nii foog ma sëy am borom kër na wax dëgg yàlla taaru jigéen mooy sëy nag. waaye may yow nii lan lay bàyyee yow may yow sa xol bi wëndeelu na te xandaalu di yow ku la ba nga dugg ci oustaz nii. jonga ma lu ne ci oustaz tamit. yow may Seydou problème moo leen boole waaye këram jii ni mu ko waroon a yore noonu la ko yore may meew mi ngay naan rek am na jéeg ju ko dul naan warga wi ngay naan rek dafa riis te heure boo añee nag teg sa litre boisson bu am classe diigale ko sa añ bii xiixal sa ravitaillement dara manqué wu ci oustaz mi nga xam ne ñetti jabaram ya mu yor ca këram ku ci aye ñaan ñi lay cotiser maa yëg nga ne oustaz diine jooju muy woote ak lislaam googu muy woote da koo sangoo waaye naanu ko. ay jonga ma astafirullah. bul ma ne astafurlaa oustaz maa ko xam bu baax kàccoor bu mag la. ay gànc la gajangoor. ay jonga ma seetaatal li ngay wax. maa ko xam ay malaaka ñoo la tim di. te du gis nga ne ñu dund ak ma ko pay ci kër gi dara yenteeg moom ku dégg ba ci subaa ngoon ndax kàccoor gu mu kàccoor ak yu bon yu muy dugal seetu. oustaz nag mooy seen baay ñoom ñépp lu ne ci ñoom moo ko ci def la ma ko xamal lépp bu ma ko waxoon tey jii réew mi yëngu damay dëxal li ci des ba génne ko jot ma génne ko heure bu ma waxee ngay lewetal ay bët di ma xool oustaz moom nga sëy ak moom sama bakkan bii laa ci teg te nag fi nu toll ci jamono nag kenn nu yàq sax suñu intimité oustaz nag jàll fële.
allo. kookan la. ah soxna si yaay wax kookan la yow ba pare di yow la kan. dama ne borom téléphone bi laa soxla yow la kan. borom téléphone bi kat maay soxnaam loolu tax ma laaj la yow la kan. ku ñëw yaay jabaru vitamine C. mais yow soxna si ku am fit nga ah. yow amuloo benn savoir vivre yow. ah yow maa yow ba foofu. ma ne romb nañu foofu laa la wax. yow xanaa xamoo ne téléphone jàmbur kenn du ko décroché. kon yow sa jëkkër li muy wax ci yow dëgg la. sama jëkkër lan la wax ci man. nee na tilim nga salte nga forox nga te ënd nga mënoo togg mu neex mënoo fóot mu set mënoo paase mu tàlli dalay sarax rek di la arrangé nekk ak yow ndax xale yi pour sa information nag ma yëgal la man may gelu Ouzin Dieng vitamine C maa ko yóbbu àjjana di ko indiwaat sur terre di ko won vidéo ba cëkk yaa ngi may dégg sama numéro nag bu mu soneeti ba nga décroché ma yaa ngi dégg da ngay forox di salte di ënn yëpp sam. oustaz nga xam ne dara oustaz yëpp yàq na leen te Sénégal oustaz yi fi nekk danoo classé xam fi nu bokk xam seen diine waaye yàq na dara oustaz yëpp. waaw. sonn naa waay. nee na la. waaw nee na lan moo xewati wax ñu tamit da gaawe ñu. waaw Ouzin tey lim ma def. waaw sonn naa waay. waaw li nee na nag yow tam nag ngir yàlla ak yonent bi nag yéen tam nee na tam baal nag foo bënn say bët rek man sama fit bi yëpp yóbbu nga ko tam wax ñu lan moo xew lan la Ouzin dafa dee. lu xew dafa accident wala. Ouzin daal téléphone am la fàtte kër léegi nag téléphone bi sonné ma wuyu xale bu jigéen bi ma ni allo mu ni allo yow la kan mu ne ko man la jabaru Ouzin mu ne lu tax man may décroché téléphone Ouzin ma ne ko man ma nekk jabaru Ouzin ma lew ma doom ma wuyu téléphone am nga ne lu tax duma ko wuyu ndaw si lu ma yokkul da koo fàtte nee na man jógew ma man duma sangu man dama forox lu ne ndaw si wax na ma ko lu ne la ma wax lu ne. nee xam nga lu ma bëgg sa jooy yi ngay jooy ci kër may gi nga arrêté ko yow jooy ngaa jooy ba saqi fii booloo ndax Ouzin te Ouzin jaru ko yow nee lan la jalu Ouzin boobu la woo waxagu la dara defagu la dara yow koy kon ko ñàkk nga jom ba ni doo di forcé dem sa kër yaay mu ñëw jël si la xool ko waay sàmm yaayee na dafa xar ci nopp moo neex le kay waaye dinga daj lu mburu ma dajul woon ca taal ba ndax Ouzin lu mu am dina ko sañsee lu mu am dina ko diwoo ba yaramam liis muy màcc tuña ko loggal ak a rocc ci ay tuñ nga ba ko ci amoo sax fulaay ni ko may ma sama baat fay wala nga tas dem sa kër yaay boo fa amee juróomi fan ma ñëw jël si la teg la place waaye gisagoo dara nag dangay door kon ko dangaa lànk rek ni doo tas fii nag moom jooyi nag ñu ko may rek ku dëkk dañ cee sonn kër may gi jooy nga kaa jooy ba mu taa
heure boo ñëwee jooy fi sa 4 kiloy rangooñ ba kër gi mu taa xinda nga dem sa yoon ñun ñoo ci sonn yow toogal nga gérer bu la ci boîte fekkee nga jël ndax yaa bëgg bu la ci citron fekkee nga jël ndax yaa bëgg bu la ci beneen feebar fekkee nga jël ñun tas nañ ci sëy te man boo xuuma kan waaye man de dootuma ci duggaat ba tax na benn góor jaralatuma ay jooy ci àdduna buuma ba tawee ku ma ci doon yeew di ma diri sax du tax ma duggaat ci sëy boo nuy wax daal wax ñu nag problème femme de divorcée waaye femme mariée bu ñu waxi waxam yaa ngi dégg kooko nag waxagula dara looy jooy dalaa raay leneen lay ñëw mooy rawati may doo wax may sa wax damay soulagé de nen xool nen ma dama la koo ñaan ngir jëmmi rasulullah fi mu nekk nii moom kondo bi daa lakkaale kër bi tax na kenn ku nekk lijjanti kaam lijjanti sa kaama lijjanti sama kaa man sama bos damaa doy sëkk yow comme que kër gi nga def jooyukaay jooye rek yow de nene bu tax ma sàllar ni ko de bu ma sàllar ni ko pis duma woot waaye ñëw ma maa la ko ñaan nen jooyal yow de li de xanaa nag mooy ñi mel nag sama mbëggeel dem na bàyyi ma sama soppee fàtte ma xamatuma lu may dee xamatuma lu may dee